warahmatullahi taala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. lii dafay dox ci wàllu kaaraange ak koo xam ne danga nekk ci wàllu ñu lay xeex rek da ngay bind tabat yadaa mim boo yegg nga yaatal ko dugal benn ci doomi baxtatu yi juróom-ñaari mim moo nekk ci tabat baxtatu doomam yi it juróom-ñaar lañ kaslaxun yaxlasun fax kalamun sikaalun jamahum makkalanun kalaw nga bind ko juróom-ñaari yoon nga def ko saafara nga uur xasu xay nga def ko ci di ci sangu juróom-ñaari fan insha allah lu mu fekk ci sa yaram mu dëñ te bu fekkee ne dañ lay faral di defit ku la def day dellu ci moom boobu benn yoon la leer na ba tey ci wàllu kaaraange da ngay bind ñetti baat yi barhatihi këriirin tatalihi bi moom bi ma ko gëjee def sax yàggul nga bind ko 111 fois man nag 313 laa ko 360 ñaata laa ko bindoon waaye koo xam ne amoo temps rek bu la neexee mën nga ko bind 111 barhatihi këriirin tatalihi barhatihi këriirin tatalihi nga def ko saafara nga ut reenu sump reenu kadd reenu siddéem nga koy sangoo insha allah kaaraange la kaaraange bu wóor la nag man moom bindaloon naa ko sama bopp te it benn waaye ma ko waxoon na ma def ko baax na ma def ko mu baax ma indi ko waa daara ji kon boobu it benn la ci yoonam ak reenu siddéem parce que dëñ yooyu yëpp dafa am dégg moo tax léegi beneen jigéen boo xam ne yàlla dafa def nga ëmb walla nga tollu diggante te ragal mu yàqu reeni kay jarul bind wax naa ko def àndoo yow kenn nga bëgg yàlla sàmmal la li nga àndal ba mucc ci jàmm en même temps yàlla defal ko mu dund tamit da ngay bind lii nga bind ko ñaari yoon nag benn bi nga def ko saafara yaa xam lem yaa xam sam-sam mu ciy naan beneen bi nga def ko téere mu takk ko insha allahu mboolem yu jëm ci côté yooyu di ko yàq yàlla mën naa def du ko yàq insha allah basmala bu ñëw ci meloom yépp ak basmala
bu ñëw ci lenn ak basmala bu indiwul melo bi basmala bu góor bu jigéen ak bu ngóor ngaana bii melo bi yëpp ñëw na bismillahi rahmani rahim bii tomb yi rek moo ñëw bismillahi rahmani rahim bii tomb yi ñëwul masque yi ñëwul bismillahi rahmani rahim huwa samadu wahab yëpp moo ciy ñëw nii lañ koy bindee insha allah yàlla na yàlla barkeel ko guddi na waaw loolu yaakaaroon ne du ko jar rek ndax comme yële ñëwoon na voilà léegi ma wàcce waat lépp tabbat yada abi lahabin wa tabbat maa axna anhu maaluhu wa ma kasaba sa yasla naaran saata lahab wa mraatuhu xamalatul hatab miim yëpp ay tijjeeku juróom-ñaari miim moo ci ne miim bu ne nga dugal ci doomi baxtatu yi kaslahun yaxlasun faxkalamun sikaalun jamahum makalanun kalaw nga bind ko juróom-ñaari yoon mooy ànd ak xasum xay nga koy sangoo day raxas yaram day dindi yu bëree bëri lu bon beneen bi koo xam ne tamit da ngaa bëgg yàlla defal la kaaraange da ngay bind barxatiihi këriiri tataliihi barxatiihi këriirin tataliihi téeméeri yoon ak fukki yoon ak benn nga boole kook reenu kàdd reenu sump reenu siddéem nga koy sangoo koo xam ne sa soxna wala sa doom wala sa yaay ju ndaw dafa tollu diggante te muy faral di avorter yu mel noonu te nga bëgg yàlla musal ko ci da ngay bind lii ñaari yoon benn bi daf koy naan benn bi daf koy takk basmala bu ñëw ci meloom yépp basmala bu indi tomb yi ak basmala bu amul tomb muy bu góor bu jigéen ak bu ngóonu ngaana insha allah yàlla na yàlla barkeel yàlla may ñu fekkee beneen alxames yàlla aan ñu sàmm ñu suñ gan gi di fi amit yàlla sàmm ko xam-xam bu am solo la fi indi woon insha allahu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf